الحمد للحق المبين من كونه لي يبين حل الكتاب المستبين مع جميع نعمه. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi daara ji di kuréel liggéeyal ku tedd ki jàng ak jàngale noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di dikkaat ak yéen niñ ko baaxoo defee bi ñu duggee ci weeru gàmm wi nga xam ne tey mooy juróomeelu fan bi ñu tàmbalee bind yi ak tey muy bind yoo xam ne bind yu am solo la ñu jëmale ko ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i jaar-jaaram. mu mel ne tey mooy juróomeelu bind bi nga xam ne warees na ko jàngat ñu ci ànd ak kenn koo xam ne mi ngi bokk ci waa kuréel gi di ku ñu miin di ku ñu xam muy sëriñ Fallou Mbacke moom sëriñ Ahmadou Rafaay Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke mii nga xam ne nag moo ñuy defal tey waxtaan wi mooy doomi sëriñ Ahmadou Rafaay Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal. moom Cheikh Mouhamadou Fadal mi ngi gane àdduna ci Touba gaar bu ndaw foofu la màggee it ba toll ci war a dal jàng comme ni ko doomi soxna di defee waajuram wu góor moo ko dalal jàng ci loxoom jàngal ko ba mu fer ijji ci la ko daal di yóbbu ci daara yi alxaaji sëriñ Bousso Ilman ci doomam bu ñuy wax sëriñ Baara Bousso imam fa la nekk lu tolloog 3 weer ginnaaw bi la fa jógee daal di dem kër sëriñ Souhaïbou Mbacke foofa la nekk di jàng alquran ba yàlla dogal mu wattu ko wattu bu rafet rafet. bi mu jógee foofu it taxul mu yem ci njàngum alquran mi waaye daal di sóobu ci njàngum xam-xam mi daal di dem fee ca Gédé Bousso nga xam ne dëkkub xam-xam la di wàcc waaye boo xam ne ku fa wàcc ngir sàkku xam-xam du jaaxal kenn. ci la daal di dem foofu daal di dem ci ku ñuy wax sëriñ Siiri Bousso Mawlaay daal di tàmbali foofu njàngum xam-xamam am na fa ab diir ndax am na fa luy tolloog juróomi at yoo xam ne mi ngi ci njàngum majaalis mi foofu kon mën nañoo wax ne li ëpp ci njàngum majaalisam foofu la ko defee waaye teewul bari na loo xam ne it jàngi na ko ci waajuram ci njàngum xam-xam moom. ginnaaw bi nga xamee ne sax na ab diir foofu ci Gédé di fa jàng xam-xamu majaalis ginnaaw bi nag ci la daal di wéyal am njàngam daal di tàbbi ci njàngum école mi daal di dugg ci école bu ñuy wax école Azhar muy école Sëriñ Mourtada yi nga xam ne moo nekk fii ci Touba foofa la nekk ba egg ci classe bi ñuy wax terminal muy classe bi nga xam ne fii la ñuy defee bac. bi mu eggee foofu nag daal di inscrit ci benn université iranien boo xam ne mi ngi nekk Dakar di fa jàng na fa luy tollookum at di fa jàng lu jëm ci fiqhul islaami ak ay wànqaasam lépp loo xam ne jëm na ci fiq ak i usulam. ginnaaw loolu nag Cheikh Mouhamadou Fadal ci la daal di dem Maroc nag ngir wéyal am njàngam ci institut Mohammed VI boobu nga xam ne fi la ñuy former imam yi foofu la nekk nag jamono ji ñuy wax ak yéen di jàng ba mi ngi ci atam mu mujj dal na ko yàlla defal tawféex mu génn fa ak jàmm te xam-xam bi yokk te lépp lu mu fa jëlee mu jariñ ci aw askanam. kon mi ngi war a jeexal ren incha allah bu fa jógee war a jàll feneen ngir continuer am jàngam yal na ko yàlla defal tawféex. thème bi nga xam ne nag moom la ñu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke di waxtaanal tey mi ngi jëm ci rañaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ca xewoon lan moo ca xewoon ak yan bind lañ ci mën a jëlee ak naka lañ ci mën a jariñoo. kon loolu mooy bind bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke ibnu Cheikh Ahmadou Rafaay ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal war na koo nafaranteeg mbokk yi tey jii kon buñ taaxeeloo dina tàbbi ci waxtaan wi. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida.
asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen di ziar tey jox kenn ku nekk cër ba mu yellool te am mbégte bu baax a baax ci bokk ci liggéey bi nga xam ne waa kuréel liggéey ku tedd ki ñoo koy taxawu mu jëm ci yaatal l'islam ci njàngaleem Serigne Touba rawatina fan yi nga xam ne dañuy waajal guddik gën ji mindeef di waxtaanee ay jaar-jaaram. tey nag ni ko ci sëriñ si jàll taxawee woon tàmbale ko ci suñ Cheikh Lo suñ Mor Sourang suñ Mbacke Diop ba ci Cheikh Mouhamadul Fadil mu suñ Yeddaali ba ci tey jii dañuy woyal rek li ñu dooroon mooy waxtaanee li gën a fës ci jaar-jaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñuy waxtaanee tey nag xew-xewu Israa wal Mi'raaj te mooy rañaane gi sunu borom rañaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yéegal gim ko yéegal ci kaw asamaan. loolu nag ñi lañ fas yéene tënkee waxtaan wi dinañ leeral lan mooy al isra dinañ leeral lan mooy al mi'raj. isra wal mi'raj yi tamit dañ ko boole ci mu'jiza yi dinañ leeral lan mooy mu'jiza. dinañ leeral tamit lan mooy tegtale na isra wal mi'raj amoon na ndax xew-xew bu wér la. dinañ ko leeral ci alquran dinañ ko leeral ci sunna incha allah. dinañ leeral tamit melo yonent bi ci yan situation la nekkoon ci jamono yi isra wal mi'raj di ñëw. bu ko defee nag ñu door a ñëw ci xew-xew yi dëgg-dëgg naka la isra wal mi'raj demee daal di tëjee nag ay yan bind lañ ci mën a jël. li daal buñ ko faram-fàccee incha allah dinañ tàggatoog mbooloo mi di dogal ngant ñëpp ci njuumte yi nga xam ne mën naa ñoo dal tey sàkku rek ñu teel ñu gàgganti. kon bismillah. kon li ñuy wax al isra ci arab buñ ko waxee ci làkku arab rek lan lañ ci jublu mooy dox guddi tukki guddi mooy rañaan koo xam ne daa bàyyi ba suuf sedd nga xam ne dara yënguwul mu daal di fas yéene tukki topp guddi gi ngir it ne fam jëm fas yéene fa àgg guddi. loolu mooy rañaan ñu koy wax al isra ci arab. suñ ko waxee fii nag ci suñu waxtaan ñu ngi ci jublu jóge gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee masjid al haram muy makkat al mukarrama dem masjid al aqsa te mooy baytul maqdis Jérusalem te bokk ci état wu Israël fi mu toll nii. des na ci jublu itam lu bokkut ak làkku arab rek aw saar woo xam ne suuratul isra la tudd. saar woowu mooy saaru fukkeel ak juróom ñaar wàccee Makka toll ci fukki aaya toll ci téeméeri aaya ak fukk. kon loolu mooy al isra buñ ko waxee ci arab mooy daal tukki guddi. suñ ko waxee nag ci suñu waxtaan wi mooy jóge gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee Makka dem baytul maqdis. lan mooy al mi'raj mooy yéege gu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yéeg dem ci kaw asamaan si. suñu waxee al mi'raj nag ci arab mooy ak yëkkatiku rek. arab yi danañ wax ne buñ bëggee wax picc ma naaw na ba dem ca kaw danañ jëfandikoo baatu arajati tuyuru buñ ko jubloo mooy kon irtafaat wa alat maanaam buñ bëggee wax ne njanaaw li daal jug na naaw dañuy wax arijat. kon loolu mooy al isra ak al mi'raj. al isra wal mi'raj nag mu'jiza la. mu'jiza buñ ko waxee mooy mbir la moo xam ne day xar baax te ñu lëkkale kook wooteek yonent. ka koy def day nekk koy woote yonent bu boobaa day nekk defi ci nit ñëpp ci jamono yëpp. xar baax boobu mu def nit ki maanaam mbir moom mu def tam xar baax day nekk defi ci ñëpp nga xam ne kenn du ko man moom rek moo koy man. loolu nag liñ ci suñ borom di jublu mooy wane ne kii ñuy wax ne kii di wax ne man ab yonent la man maa ko yónni dëgg-dëgg boo leen ko bëggee xam mu ngi nii man fexe naa ba man loo xam ne kenn mënu ko ci yéen. loolu mooy mu'jiza. kon mu'jiza xar baax la goo xam ne ab yonent moo ko jagoo ngir dëggal ak yonentam. du lu bees nag al isra wal mi'raj nekkul xar baax bi ab yonent njëkk a def ndax bu ñu jàngee taarixu yonent yi alayhimu salaatu wassalaam Seydina Muusa def na ay xar baax yu bari bi ci gën a fes mooy xar gi mu xar géej gi ay mbooloom jaar ci mbooloom Firawna lab ca. Seydina Isa daan na faj gumba wala mu dekkil ko faatu wala yu mel noonu. yonent yàlla Suleymaan itam alayhi salaatu wassalaam daan na wax ak i jinne ak i picc ak i ngelaw. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it
def na ay xarbaax yu bari bi muy gane àdduna bi mu nekkagul yonent bi mu nekkee yonent yu bari Sëriñ Tuubaa junj na ko ci jazbul qulub. kon loolu mooy mu'jiza. kon jëmmi al isra wal mi'raj dañ koy boole ci xarbaax yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko taxawee mu nekk luy dëggal ak risalaam. lan mooy tegtale ne guddik isra wal mi'raj googu lu am la ndax wér na ne am na. alquran dikk na ci ñaari barab ci ay saar ñaari saar yoo xam bokkuñu. barab bu njëkk ba mooy saar bi ma waxoon léegi na ci isra la tudd saarul fukk ak juróom-ñaar fa mu ubbee mooy subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa nga xam ne kon loolu day tegtale ne isra am na loolu mooy tegtale isra maanaam mooy tegtale rañaanu guddi ga. lii tegtale ne mi'raaj am na mooy tàmbali suuratu najmi wan najmi ida hawa ma dalla saaxibukum wa ma gawa wa ma yantiqu an il hawa in huwa illa waxyun yuuxa allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqi la'la thumma dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna fa awxa ila abdihi ma awxa ma kadaba al fuaadu ma ra'a afatumaruunahu ala ma yara wa laqad ra'aahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha indaha jannatul mawa. ay ma jàng yëpp ci mi'raaj gi lay wax tegtale ne kon lu am la ci bu ñu sukkandikoo ci alquranul karim nga xam ne mooy delluwaay bi njëkk ci diiney lislaam. bu ñu sukkandikoo ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damay indi rek benn xadis boo xam ne way jàngalekatu xadis yëpp muy juróom-benn téere yëpp indi nañ ko daanaka ci même baat yi. Jaabir ibnu Abdullah moo ko solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ba ma waa Xuraysin weddee de toog naa ci lal bi mel na ku tëdd fanaan di nelaw ñu jël ma yóbbu ma baytul maqdis jëlee ma fa yóbbu ma ci kaw asamaan si fa gën a sori fekk maa ngi dund maanaam jahran mooy lamma kadabatni Xuraysh qumtu fi lxijr fa jala allahu li bayt almaqdis fa tafaftu axbiruhum an ayatihi wa ana anzuru ilayhi. kon loolu mooy li nga xam ne mooy tegtale ne al isra wal mi'raj am na ci sunna ak ci alquranul karim. mu des nag ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëmmi boppam ci boppam moo dem wala da koo gént. loolu moom boroom xam-xam yi wuute nañ ci lool bëri na ay wax waaye ñun am nañ tegtal bu wér ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëmmi boppam ja moo jug dem ca kaw asamaan sa moo jëmmi boppam ji dem moo jug dem ca baytul maqdis nga xam ne du ay gént du ruux gi waaye yaram wi ak jëm ji ñoo ànd yaram wi ak ruux gi ñoo ànd dem. li koy tegtale nag ci li ma wax mooy Serigne Touba Xaadimu Rasul ci Mawaahibu Naafi'a bi muy nettali bi muy wax ay xarbaax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax mbëtt mum wax loo di wax garab gum doxloo ak yu mel noonu dafa wax ne qad xaaza faxra min xiina asra bil jismi jahra bil iftiraai akrim bi rabbi asra bi xibbi laylan li xurbi maa albaraai qad baata yasri min baadi tuhri mudima bishri fi l anbiyaai sura al amini maa al amini fawqa al amini lil asfiyaai li tàmbalee qad xaaza faxra ba fii baytu sura al amini jeexee diggante isra wal mi'raj lay wax te mi ngi ne bil jismi jahra kon dalil maanaam tegtal bi wane ne kon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëmm ja ak ruux ga yëpp ñoo dem Sëriñ Tuubaa indil lañu ko ci Mawaahibu Naafi' lan la fekkoon maanaam ban situation la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ba isra wal mi'raj di am. isra wal mi'raj mi ngi ñëwee ci at moo xam ne ñi jàngale jaar-jaari yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi koy wooyee atum njàqare ndax at mooma ñaar ñi ko gënoon a dëgëral ba muy woote l'islam ndax at mii isra wal mi'raj di am l'islam dëgërugul woon lool bëreewul woon noonu lool yonent bi sallallahu alayhi wasallam dooleem bëreewul woon lool noonu lool ñaar ñi ko gënoon a jàppale kenn ki waa Xurayshin rusoon nañ ko ndax mag la woon te bokk ci kilifa ya keneen ki amoon na alal ba jafe-jafe yi ñu ko bëggoon teg yëpp mëntoon a nekk muy Abu Talib ak sayyidatuna Khadija ummul muminina radiyallahu anha ñoom ñaar ñooñu ñëpp ku xam histoire yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuuti rek di nga xam ne ñu am solo lañ ci ak dundam rawatina ci
bi muy tàmbali di woote bi yàlla bi mu ko tàmbalee fësal. ñaar ñooñu nag ci at moom la ñu faatu. lu mel noonu nit kese comme dal ñaar ñi la gën a mën a taxaw ci sa diggi noonu daal di génn àdduna gisatoo leen nga xam ne day mel ne say noonu gën nañ laa jekku nañ imaginer situation boobu rek. situation boobu nag ci la Isra wal Mi'raj gii ñëwee nga xam ne day nur ne suñu borom day tegtal ne suñu borom daf ko doon teral ginnaaw bi ay njàqare ak ay métit dalee ci kawam. loolu danañ ci dikk bu ñuy wax bind yi ñu mën a jëlee ci Isra wal Mi'raj. kon daal lañ jàpp ne ci situation boobu ci melokaan googu wala ci dund gu mel noonu la Isra wal Mi'raj fekk yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallam. mu wax nag xew-xew yi naka la demee li may waaj a nettali nii ne mooy xew-xew bi ab xadis la nasu xadis maanaam texte xadis bi lay jàng nga xam ne lu wér la mi ngi ci saxiixul Buxaari mi ngi ci saxiixul Muslim mi ngi ci sunanu Abi Daawud. Anas ibnu Malik moo ko nettali. Anas ibnu Malik mooy njëkk am laqabu xaadimu rasul ci saxaaba yi. nee na moo toog moom Anas yonent sallam nettal ne ci guddik Isra maanaam Isra guddik 24 ci weeru rajab maa ngi tëdd ci kaw lal bi am benn waay bu ñëw am baat bu ma wax boo xam ne xaw ma ko waaye ànd ak lim may wax ci ay baat yoo xam ne xaw ma ko lépp mi ngi xar sama dënn génne sama xol defaraat na beneen xol boo xam ne day mel ne or la ndax daa leer naññ. waa jooju Jibril la. ginnaaw boobu nag ci lay indee benn ab gàtt daaba mooy lu ñuy war loo xam ne daa mel ne bax la waaye nekkul bax la nag bax la mooy doom yi fas ak mbaam melul noonu daa xaw a mel du bax la waaye moo ëpp mbaam du fas du mbaam du bax la waaye moo ëpp maanaam du bax la ak nekkul doom yi fas ak mbaam waaye nag moo ëpp mbaam daa di weex daan ne ma waral ma daa di war mu yóbbu ma fu sori lool muy baytul maqdis googu may wax foofa la dajeek ay yonent daal leen di jiite julli ñu julli. Sëriñ Tuubaa nee na la anta imaamu rusli qad jaa annahum talaaqawka fi l israai wal kullu qad salla kon nettal yonent bi noonu la ko nettalee kon Jibril moo ko yóbbu. ginnaaw boobu tamit ci la waraat ci loolu yi jëm kaw asamaan sam njëkk a dem mooy asamaan su njëkk si mooy asamaan adduna gi daa mel ne daa fëgg ay buntu ñu ne kookan la daa mel ne Jibril moo fëgg buntu bi ñu ne kookan la Jibril ne man la Jibril ñu ne ko àndal mu ne Muhammad ñu ne ndax moom dañ koy yónni Jibril ne waaw ñu ne kon dalal jàmm. ba mu wàccee ci asamaan su njëkk sa ma ngi fa fekk Adam alayhi salaam mu nuyu ko daal di koy dalal. ci asamaanu ñaareel yi tamit ba mu demee noonu la fa def asamaan ñaareel yooya maa ngi fa fekk Seydina Isa ak Seydina Yaxya alayhim assalaam. ba nu ma ci asamaan ñetteel yi tamit noonu la daa fëgg ñu laaj kooku mu ne Jibril koo àndal mu ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ndax dañ koo yónni ñu ne waaw mu ne bismillah mooy asamaan ñetteel sa ma ngi fa fekk Sayyiduna Saalih. asamaanu ñeenteel itam ba mu fa àggee ñu def nañ defoon ci asamaan yi jàll moom fa fekk Seydina Idris. asamaanu juróomeel moom it ba mu fa jaaree noonu la fa demee mu dajee fa ak Seydina Haarun alayhi salaam. asamaanu juróom-benneel noonu la fa demee mu daal di fay dajeek yonent yàlla Muusa alayhi salaam. asamaanu juróom-ñaar nag ma ngi fa dajeek yonent yàlla Ibrahim alayhi salaam. bi mu demee ba weesu asamaanu juróom-ñaar ki ko doon yóbbu maa ngi nettali xadis bi ba léegi ki ko doon yóbbu dafa mënatut a dem ndax dafa wax ne ko fii la sama xam-xam masa yam naka jekk mosuma jàll fii. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na foofa mooy sidratul muntaha gis naa fa ay dexi yoo xam ne dafa bii yu baatin la bii yu zahir la mu laaj ko Jibril laataa muy dugg Jibril ne ko fii mooy aljanna dex yu wuute yi. moom itam nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ginnaaw foofa sidratul muntaha googu fa lañ ko yóbbu baytul ma'mur mel na daal da doon visiter kawnu bi da doon visiter univers bi ci nuñ ko mën a suñ ko mënee leeralee noonu. ci noonu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dem nag foo xam ne moom Jibril fekkewu ko keneen fekkewu ko moom ak yàlla rek la. yàlla nee na fa kaana qaaba qawsayni aw adna daanaka jege woon nañ lool borom xam-xam yu bari dañuy wax ne gis na suñu borom waaye wuute bi bari na ci lool. kon noonu la fa demee
ginnaaw bi nga xam ne nag mel na ne gisee na ak borom bi ba noppi suñu borom da ko jox ab yóbbal te mooy julli jox ko ci juróom fukk ne ko nañ koy def na ko sa bu julli ñi nañ koy def ba mu wàccee ba ci Seydina Moussa moo wax ak moom ne ko sa xeet wi de duñ mën a julli juróom fukki julli waaye da ngay waxtaan ak sa borom ñaan ko mu wàññi ko nee na suñu borom di ko wàññi ba mu des juróom ba mu agsee ci juróom sax Moussa xelalaat na ko ne ko demalaatal sa borom wàññil la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nag fi mu ne nii nag moom am naa kersa yi delluwaat ba mat juróom nga xam ne day mel ne li ñuy wax ci ay julli yëpp ci naat boo boolee julli juróom yeeg ak lawazim ya ñuy wax ne moom la war a àndal ci ay naafila boo ko boolee mën naa mat juróom fukk ci tasawuf dañ koy wax. kon loolu mooy xew-xew bi dëgg-dëgg nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko ci genn guddi li tax muy xar baax nag mooy dem baytul maqdis jugee baytullahil haram mooy jugee Makka dem Jérusalem ba fi mu toll nii day jël temps ba jamono ji ñu nekk rawatina jamono yooyu nga xam ne nañ dox weer la woon mu dox ko ci loo xam ne nee nañ gàtt na lool maanaam kenn mënut a misaal gàttaay ba loolu nag day tegtale ne li ñuy wax espace ak temps ci kaw suuf la yam daanaka suñu borom loolu amul te moom bañ na ko ba sax buy wax ay lim danaan mimma ta'uddun kon loolu mooy xar baax ki ci isra gi mi'raj gi nag mooy nit dem gisanteeg ay yonent yoo xam ne faatu nañ bu yàgg rawatina dem ba foo xam ne malaaka mënu kaa wees mënu faa àgg xamu ko xam-xam malaaka ba foofu la yem loolu itam lu kéemaane la lu xar baax la lool. mu des nag lan la ñuy mën a jàngatee ci xew-xewu isra wal mi'raj bi nga xam ne moo ci njëkk xaaj naa ko juróom benn ba juróom-ñaari xaaj bi nga xam ne moo ci njëkk mooy ndekete ay coono saa yu ñëwee bànneex a cay topp wala mbégte bu fekkee muñ nga ko muñ gu rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nañ ne wax naa léegi ne ci atum njàqare mi ci la ko Isra wal Mi'raj dikkalee mooy ñaar ñi nga xam ñoo ko gënoon a fonk gënoon ko mën a défendre ca Makka faatu muy sayyidatuna Khadija radiyallahu anha ak Abu Talib di wayjur ci moom bokk ak wayjuram benn baay wala ndey ak baay faatu mu ànd ak muñam taxul mu dellu ginnaaw mukk day mel nag teraanga googu la ko yàlla fay muy kon mbir lu metti rek xamal ne mbégtee nga ca ginnaaw su fekkee min nga ko muñ ko rafet. ñaareel bi mooy soppante ak bëggante ak cofeel bu dox ci diggante yonent yi loolu da nga koy yóbbu ba ci cofeel ak mbégte ndakate day am ci nit ñu baax ñi donte gisante wuñ donte bokkante wuñ bokkuñu jamono maanaam am na martaba mooy àgg da ngay nit ñu baax ñëpp dañu am ci yow cofeel loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñal na ko ci Isra wal Mi'raj tamit dinañ ci jàngatee ne julli lu am solo la ci lislaam maanaam daraja ju kawe la ko yàlla jox amul benn jaamu yàlla ci yi nga xam ne moo ŋànk lislaam mooy juróom yi boo xam ne suñu borom daa woo Yonent bi ne jox ko du koor du azaka du aj julli rek moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem ba ca kaw suñu borom jox ko danañu jàngatee tamit ci Isra wal Mi'raj solo su baytul maqdis am ci jullit ñi ndax nekkul ne baytul maqdis rek moo fi nekkoon barab waaye lan moo tax suñu borom jëlee ko baytul haram muy makkatal mukarrama yóbbu ko foofa muy baytul maqdis loolu tamit day wane ne baytul maqdis lu am solo la ci lislaam lu jullit ñi war a fonk la lu jullit ñi war a bàyyi xel la fonk ko waggar ko ba dara du ko yàq la juróomeel bi mooy relation bi nga xam ne moo boole diggante diine ak civilisation loolu lu am solo la Isra wal Mi'raj wane na ko li tax ma wax ko mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi jógee Makka foofam fa la diine l'islam ji mu yor moom feeñe diine l'islam jooju mu yor foofu la feeñe mooy Makka mooy fa lañ ko yónnee fa lañ ko jëlee waaye baytul maqdis lañ ko yóbbu baytul maqdis yonent yi ñu ci bari ca ruq yooyu lañ dëkkoon amoon nañu fa dëkk nga xam ne civilisation yu bari nekkoon nañ ci ruq boobu lañ nekk diggante Israël ba fi mu ne nii diggante Israël ba wàcc ba agsi ci Égypte fi mu toll nii dañuy xool ne diine ak xadaara naka jekk yàgg nañoo ànd te day mel ne diine mooy faral di saytu sax xadaara moo ko war a saytu diine moo war a saytu civilisation bi ci mujj nag mooy ndekete
ku faatu lu yàgg mënees na koo gis jëhran. loolu maa ngi ci jubloo maa ngi ci jubloo leeral rek ñi nga xam ne dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ku faatu lu yàgg mëneesu ko gis mooy ñi nga xam ne dañuy faral di dal ci kaw mutasawwif yi nga xam ne dañuy wax naan gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëhran mënta nekk ginnaaw bi mu faatoo ndax faatu na lu yàgg bañ denc ko. Israa wal Mi'raaj yi da leen di tontu ndax yonent yàlla Isaa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lu mu gàtt ñetti téeméeri at dox na fi. yonent yàlla Aadama nga xam ne moom fa la àdduna bi sosoo moom kenn xamuñ ñaata at moo dox seen diggante te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a gis jëhran. loolu day tegtale ne kon gis yonent bi wala gis ko faatu lu yàgg mën naa nekk ndax Israa wal Mi'raaj wane na ko ndax dañuy wax ne li xasa am ba pare maanaam lu xasa am moo xam xar baax la moo xam du xar baax dañ naan la xel nangu na ko ndax am na xad waqa maanaam lu effectif la lu palpable la kon mën naa nekk ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ay yonent yu bari ginnaaw bi nga xam ne ñoom faatu nañ lu yàgg ay at yu bare kon daal loolu la ñuy tëjee foofu la ñuy jeexalee waxtaan wi ñu sant bu baax di gërëm di jéggalu lépp li nga xam ne dëng na ci di ñaan mbokk yëpp suñu borom nangul nu liggéey bi te laqal na ko fa yëgul ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barkeb xaadimu rasul bi nga xam ne mooy ab liggéeykatam te di gën gi liggéeykatam. asalaamaaleykum wa rahmatullah.